أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته gannaaw buñ leen nuyoo ziyaare leen balu leen xaq di leen ndokkale ci jaamu yàlla gi di jaan yàlla nanu yàlla bokk nangul alhamdulillah tey ñu fas yéene tàmbalee ci kitaabu ummil qawaid wa man tawat alayhi min al aqaid mu ne kitaabu téere bii muy commencé fi muy commencé nii ndax moom ay kitaab lay def ndax kitaab ci wàllu téere moo ëpp doole fasl comme ne Laxdari di def kitaab day ëmb ay fusul ci biir aywa moo tax mu ne kitaabu ummil qawaid lii muy commencé mooy téere ndayu pas-pas yi mooy lan mooy laa ilaha illa allah léegi nag moom daf ko tàmbalee ci wax la ko wër moo tax buy jeexal mu wax leen lii ma doon wax yépp nag li ko doon tënk rek mooy baatu laa ilaha illa allah léegi nag ummil qawaid téere ndayu pas-pas yi mooy laa ilaha illa allah wa man tawat ak la nga xam ne ëmb na ko alayhi ci moom mooy ci biiram rek min al aqaidi ci ay pas-pas la nga xam ne yanuwaat na ko ci ay pas-pas laa ilaha illa allah yanu aywa léegi nag loolu lay junj mu ne yajibu lillahi al wujudu wal qidam xam nga waxoon na la yii muy wax yépp daf ko teg ci attey xel ngir nga xam ne ndax nit ki bu fekkoon gëmagul yàlla nga bëgg koo waar mënoo ñëw naan ko yàlla nee na ndax gëmagul yàlla ku gëmagul yonent bi mënoo ñëw naan ko yonent bi nee na ndax gëmagu ko kon faw nga indil ko ay tegtal yu muy mën a gëmee ni yàlla am na ba noppi doo ko koy wax ni ko yàlla nee na aywa moo tax mu ne yajibu day war lillaahi ci yàlla al wujudu am wal qidam ak jiitu dafa bokk ci ñaar fukki xam nga bi maanaam yàlla pour nga gëm ko faw nga xam ni ñu koy gëmee ba noppi léegi nag moom loolu la lay jàngal mooy li ëpp solo lu ñu jàng ci kaw suuf moo tax mu yajibu day war lillaahi ci yàlla al wujudu amuk yàlla dafa war amuk yàlla mënta ñàkk moo tax arab yi daal wax naan al baara tadullu ala al bair ñu ni neefere day tekki ni gëléem am na maanaam ñun ñooy tekki ni yàlla am na suñu nekk fi mooy wane ni yàlla am na ndax képp kenn ci ñun xam nga ni yow indi woo fi sa bopp képp kenn ci ñun xam nga ni du ki la mag moo la fi indi kon nag xam googu ñuy xam ne indi wuñ fi suñu bopp te am na ku nu fi indi loolu mooy tegtale ni yàlla am na te yàlla nag bu amul woon du ñu mën a amal ndax faw kii amal day am ba noppi kër gi ku ko tabax ñu ni maçon bee ko tabax kon nag ana maçon ba faw maçon am na kon kenn duñu mën a gëmloo rek ni maçon amu fi danoo xëy rek gis kër gi ñii yooyu yëpp dana ko indi leeral léegi nag ndax al wujud dafa bokk ci sifa yàlla yi boo demee ci abi hasan al ashari mi nga xam ne moom ci la wékku ci wàllu tawxid moom nee na loolu duñ ko boole ci sifa yi waaye dañuy wax ni rek mooy aynu zaatihi mooy jëmmi yàlla dëgg-dëgg al wujud moom jarul ñu koy boole ci meloom yi waaye dañ ko boole ni mooy dëgg-dëggi yàlla subhanahu wa taala nee na kooku soxlawul ñu koy boole ci melokaan yi waaye fii nag boole dañ ko ci sifa yi rek pour leeral moo tax muy dafa war ci yàlla mu am ndax comme dana indi contraire bi ni mënta nekk ndax yàlla mënta ñàkk kon faw mu indi ko ci sifa yi ni yàlla tamit faw dafa war ci moom mu am aywa wal qidamu ak jëkk yàlla itam faw mu jiitu nu ndax ki lay amal faw mu jiitu la mënul topp suñu ginnaaw mënuñoo am ba noppi moom muy am kon bu ñu waxee ni moo ñu amal du mën a nekk léegi nag qidamu yàlla gi nag jiitu yàlla gi amul ak tàmbali ndax ñun xam nga nit mën na wax ni diw yow maa la mag waaye maa la mag gi dama naan la man maa ngi juddu 1900 nangam yow yaa ngi juddu 2000 nangam kon maa la mag loolu xam nga mën na ne kon man it am naa fu ma tàmbale waaye jiitu yàlla gi nag amul tàmbali moom jiitu gi dafa amul tàmbali dégg nga aywa moo tax faw nga nangul yàlla ni yàlla mënta ñàkk mooy al wujud wal qidam ak jiitu gi itam mënta ñàkk kadaalika noonu al baqaa u des yàlla jiitoom gi du la jiitu du jaageen moo la jiitu comme moo la mag comme ni ñun li nu baaxoo xam comme diw moo ma jur xam naa moo ma fiy njëkk jóge comme diw moo ma mag xam naa ne moo ma fiy njëkk jóge ndax moo may njëkk âgé yàlla moo jiitu waaye du tax nag mu mën fee jóg yàlla du fi jóg
kadaalika noonu albaqaa ak des yàlla faw da nga koy gis nga yii nii benn boo ci weddal yàlla gëmoo yàlla. waaw bi ci jiitu mooy nga gëm ni yàlla ko am la, bi ci topp mooy nga gëm ni moo fi jiitu ñëpp te amul tàmbali, beneen bi ci topp mooy nga gëm ni yàlla daf fiy des du fi jóge ba mukk. mooy ñett. wal ginaa ni ki noonu yàlla ku am ba doyal sëkk la, yàlla da koo soxlawul sax far. yàlla moo wax ci alquran antumul fuqara ila allah wallahu wal ghani. waaye waxoon naa ni moom atte yi muy atte du doon attey laaya sàngam wala yonent bi nee na, attey xel la. moo tax kon du jar may wax ni yàlla nee na. wal ginaa dafa war itam yàlla am ba doyal sëkk, waaye nag am googu al mutlaq day nekk gu boy goo xam ne day mat sëkk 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 sëkk. ndax tey bu ma nee diw de ku bare xaalis la, diw de ku bare la du tere du ñàkk buy tabax mu woo maçon. bu ma nee diw wala ñu naan diw de ñàkkul dara du tere bu feebaree mu woo médecin. kon loolu ba tey kon dese na matalul. léegi nag yàlla nag moom dafa am ba giijal ci bépp boor ba nga xam soxlawul dara. ok loolu faw nga nangul ko yàlla, li fekk nangul koo ko yàlla gëma ko yàlla ba léegi. moo tax mu ne wal ginal mutlaq wa am boo xamante ne dafa mat sëkk, boo xam ne bu matale la. beneen bi mooy wa xulfuhu ak wuuteem li xalqihi ci mbindeefam yi bila misaal ci lu amul misaal. maanaam yàlla mënoo wax ne yàlla kat wuuteem ak mbindeef yi mu ngi mel ni asamaan ni mu rëyee ak pepp suuf ni mu tuutee, kon yàlla noonu la wuutee ak jaam yi déedéet. maanaam yàlla wuute gi mu wuuteeg jaam yi amul dayo, maanaam kenn mënu koo misaal, amul misaal. dégg nga wa xulfuhu li xalqihi bila misaal. aywa nga jàpp boobu. wa wahdatu zaati ak wéetug jëmm yàlla kenn rek la, yàlla nekkul jëmm yu tasaaroo. xam nga tey mën nga ni diw nit la diw nit la diw nit la, yàlla nag amul loolu. yàlla benn jëmm rek la. moo tax ba ko waykat di wax ni uwaxiduhu zaatan wa sifatan wa fi'la. aywa maa ngi wéetal yàlla ci jëmm, dégg nga, ak ci melo ak ciy jëf. aywa léegi nag moom lay leeral fii wa wahdatu zaati ak wéetug jëmm kenn rek la. wa wasfin ak melo yàlla na mel kenn melul noona. ndax képp ku taxaw ni la man yàlla la, bu la nit waxoon ni la man yàlla la, léegi xoolal ci moom ay mbir. xoolal ndax kii dafa am bis bu mu fi nekkoon ak bis bu mu fi nekkul. bu fekkee dafa juddu mënta nekk yàlla. aywa bu fekkee dafa juddu mënta nekk yàlla. bu fekkee mi ngi lekk mënta nekk yàlla. kaana yaakulaani taama bañ ne Isa ak yaay ja doom ay yàlla lanu, yàlla dafa ni ñooñ de ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taam, ñooñ dañ daan lekk ñam. aywa kon kuy lekk ñam mënoo nekk yàlla ak yooyu daal. maanaam melokaanu wàññeeku yi ku mu nekk ci yow rek mënoo nekk yàlla. kon nag yàlla benn jëmm rek la, meloom itam benn melo rek la. wal fi'al ak ci jëf yàlla ay jëfam moom rek ko mën. inna allaha ala kulli shay'in qadir. aywa képp koo xam ne jëf na dara muy kéemtaan xamal ni kon mu'jiza la. bu fekkee yonent bi mu'jiza la, dégg nga, bu fekkee waliyu la la ñuy wax kiraama la, maanaam mu doon loo xam ne yàlla moo ko yenkewal. bu fekkee saay-saay la njabar la. aywa waaye yàlla subhanahu wa taala rek mooy ki mën a def. ni ki noonu nga nangul yàlla itam ni wa qudratun boroomuk dogal la. wa qudratun boroomu kàttan la ba tey nga wa qudra boroomu dogal la, boroomu kàttan la. inna allah ala kulli shay'in qadir, boroomu dogal. iraadatu ni ki noonu nammeel yàlla li mu bëgg mu am rek mooy am. dana la wax contraire yi. wa qudratun akuk kàttan akuk dogal. wa iraadatun akuk nammeel li mu bëgg mu am mooy am. ilmun faw nga nangu ne yàlla boroomu xam-xam la. ndax xam nga ni suuf si tey ñi koy jàng rek fu mu toll nii daanaka mënuñu koo jeexal, kon waxuma ki ka defar kan. kon ilm yàlla borom xam-xam faw nga nangul ko loolu. xayaatun kuy dund la, yàlla boo wax ni allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum, yàlla kuy dund la. loolu ci xel rek faw nga nangu ni kuy dund la, ndax bu fekkoon ku dee la kon du ñu mën a gouverner. kon xayyun yàlla ni ko noon xayaa kuy dund la. sam'un kuy dégg la, ndax ñaan yi ñu koy ñaan bu fekkoon yàlla ku tëx la du sotti. kalaamun kuy wax la, faw nga nangu ni alquran jeeg téere yi ko jiitu yàlla subhanahu wa taala moo ko wax kuy wax la. basarun kuy gis la, yàlla kay bu fekkoon gisul kay du mën a nekk sunu buur. dégg nga yii ma la wax yëpp waajibaat yu war la, yii mu la wax yëpp dafa war. léegi nag bu la waxee ne yii nu war, léegi dafay wax ni la kon yeneen yi dafay jomb ci moom, contraire yi dafay jomb ci moom. moo tax mu ne wa yastaxiilu dafay jomb diddu haadihi sifaat safaanu gii la melo, contraire yi kon dafay jomb ci yàlla. mooy lan? comme waxoon na la wujuud war am gi dafa war, kon nag ala adam ñàkk dafay war ci yàlla, dafay jomb ci yàlla. astaghfirullah. kon yàlla mënta ñàkk, mbokk yàlla mënta ñàkk.
nan la nga xamee ne yàlla mënta ñàkk ndax suuf saa ngi xëy di dox li muy dox yëpp janta ngi xëy di dem ak a delsi ñu di ko gis ñu gis suuf si mi ngi tourné ñu gis ni ñun nit ñaa ngi continuer di juddu nit ñaa ngi continuer di dee nit ñaa ngi continuer di am lu nu lekk nit ñaa ngi continuer di nangam ñu ne loolu am kon ki ko gouverné woon ki ko gouverné mi ngi fii kon ku am la aywa parce que ki ko tàmbali woon bu fekkoon tey newu fi kon loolu du mën a nekk kon faw am na ko fi nekk kon al adam yàlla mënta ñàkk. beneen bi alxuduusu yàlla dafa jomb ci moom muy sosu mooy mu am fu mu commencé na waxoon nañ la yàlla kat alqidam la comme ku jiitu la mënta sosu bu fekkoon dafa am fu mu tàmbalee kon da nga ni kon waa kon avant mu fi nekk kon lu fi nekkoon déedéet yàlla naka jekk mi ngi fi woon faw nga nangu loolu yàlla bu loolu ba léegi gëmu koo yàlla. za mu ni alxuduusu za loolu lil xaadisaat ñeel na way sosu yi ñun ñoo soxla am fu nu tàmbalee ndax ñun duñu xaqiqa ñun duñu dëgg duñu réalité du sax lu dul réalité du sax mais réalité day sax yàlla réalité la moo tax moom day sax mais ñun duñu réalité aywa moo tax dañ fiy nekk benn temps ba yàgg ñu jóge fi dañuy am commencement am fin ñun ñëpp danañ dem ba jamono boo xam ne dootuñu nekkati ci benn mémoire waxuma la dootuñu exister de dootuñu nekkati ci benn mémoire bu dul xam-xamu yàlla parce que tey jii limal say ñaar fukki maam munoo ko ana kooku léegi kooku fàtte nañ ko kon da ngay dem bu mujj gi dootoo amati moo tax mu ne za alxuruus sosu moom za loolu lil xaadisaat ñen na way sosu yi kazaalika noonu dafa jomb ci yàlla alfanaa u jeex yàlla du jeex ndax bu fekkoon yàlla day jeex kon du nu mën a gouverner ba tey kon dañuy dem ba jamono ñu ni kon nag yàlla mujj naa jeex kon nag nañ taxañ àdduna bi ñun kat amatuñu ku nu jox amatuñu ku ñu def nangam kon yàlla du jeex wal iftiqaaru ak ñàkk yàlla mënta ñàkk ndax ñun ñëpp bu ñu xëyee dañuy tàllal loxo yàlla subhanahu wa taala fekkoon yàlla ku ñàkk la kon nag musiba am kon yàlla ñàkkul yàlla mënta ñàkk dégg nga moo tax mu ne udda limal continuer ngay lim wa an yumaasila ak muy yemoo yàlla di yemoog dara loolu mënta nekk yàlla mënta yemoog dara gis nga léegi rek la nit di dëgër fit di wax naan ay diw yàlla la ak nangam sangam waaye ku ne xam na ni yàlla moom ma deytaal yemul ak dara wa an yumaasila ak muy yemoo yàlla yemoowul ak dara wa nafyul waxda ak dàqu kennam ñuy wax dem ba yàgg ñaan yàlla ñaar la ñett la mënta nekk ndax yàlla ñun ñëpp suñu xel yi du nangu ne yàlla nekk ñaar ndax bu yàlla nekkoon ñaar mooy la ma waxoon démb law kaana fihima alihatun illa allah la fasadata ndax tey jii Macky Sall rek ngeen jéggal ma buñ toogoon ba yàgg ñu ne dafa am keneen ku bëgg a gouverner réew mi ñoom ñaar kii def fii pale kii def pale day bañ waaw dana jar réew mi xar ñaar waaye loolu du mën a nekk kon nag yàlla mënta nekk ñaar dégg nga wa nafir waxda ak dàqu kennam nekki noonu dafa jomb ci yàlla ajizun muy tële yàlla di tële dara loolu dafa jomb yàlla mënta tële dara yenn saa yi nga gis ñu lay jéem a cax naan la yàlla am na lu mu tële waaw yàlla tële na am doom yàlla buñ loolu yëpp yàlla la di wax yu ñaaw yooyu loolu yëpp yàlla la loolu kenn du ko wax cax yooyu jarul def loolu kenn waru koo wax yàlla dañ lay wax ni la tëlewul dara lu mu dul def moo am mais yàlla tëlewul dara aywa ajizun tële dafa jomb ci yàlla karahatun dara am te neexul yàlla mooy la ma waxoon sama maam ja ba mu ñëwee di ma jàngal xaatim ba yàgg mu ne ma xaatim mooy forcé yàlla ma ne ko maam loolu du dëgg waaw maam yàlla kenn du ko forcé mun ma yow de xam naa ne yow doo neex a kii ma ne ko waaw yàlla kenn du ko forcé loolu kenn du ko wax maam aywa karahatun ak cibeel dara de am te du ko neex loolu amul aywa wa jahlun ak ñàkk a xam ndax waxoon nañ la dafa war ci yàlla mu am xam-xam aywa kon nag wa jahlun ak ñàkk a xam itam mënta am ci yàlla ku xam lépp la alxaaj maa yi moom doon wax nee na yàlla xam na meloog li ñuy wax naan lu mu tudd melentaan bu ñuul buy dox ci doj bu ñuul wa nekk ci juróom-ñaari suuf yàlla xam na melentaan woowa xam ay mbiram ba mu jeex tàkk kon nag rawatina yow bi nekk ci kaw suuf macha allah doo melentaan yaa ngi toll na nga war a toll kon nag amul looy def lu ump yàlla dara ump ko aywa wa jahlun wa mamaatun ak dee dafa jomb ci yàlla di dee waxoon na la xayi la yàlla dafa jomb ci moom muy dee wa samamun ak tëx yàlla di tëx di ñàkk dégg mënta nekk wa bakamun ak lu yàlla di ñàkk mën a wax loolu mënta nekk amman ni ki noonu gumba yàlla di gumba di ñàkk mën a gis loolu itam mënta nekk sumaatun noppi yàlla dem ba noppi yàlla mi ngi kon ne di wax ña ko xam ña ngi ko xam ña koy dégg ñu ngi koy dégg waaye yàlla itam dafa jomb ci moom mu noppi léegi nag ñu terminer benn sifa bi nga xam ne mooy tëj waxtaan bi tey mooy yajuuzu fi xaqihi fi'lul mumkinaat bi asriha
wa tarkuha fi l adamat mu yajuusu day dagan fi xaqihi ci xaqu yàlla fi'lul mumkinaat mu jëf mbindee fii maanaam mu bind lépp loo xam ne lu war a nekk la al kainaat al mumkinaat mbindee fii dafa dagan ci yàlla rek mu bind leen bépp nit bu jàpp ni mënoo woon ñàkk yaa ngi ci weddi yàlla ñun ñëpp mënoon nañu ñàkk tubaab mooy wax naan personne n'est indispensable amul ku mënta ñàkk fii bu ma fi toogul keneen dana fi toog ki nekk ci bopp réew bu fi nekkul keneen dana fa nekk yàlla rek moo mënta ñàkk mais mbindeef bu jàpp ni mënoo ñàkk keroog la sa kéefeer commencé amul ku mënta ñàkk aywa warul yàlla itam mu bindunu waru ko de loolu dafa bokk ci li dagan ci moom bu ko neexee mu bindunu bu ko neexee mu ñàkk noo bind loolu nag ci la nit humilité foofu la commencé modestie fa la commencé nga xam ni yàlla rek moo fi nekk waaw aywa moo tax yajuuzu dafay dagan fii xaq yi ci xaqu yàlla fi'lul mumkinaat mu bind mbindee fii bi asriha ci mbooleem seen mu bind ñëpp wa tarkuha ak mu bàyyi leen fil adamaati ñu bokk ci néant du ñu am bu neexoon yàlla bu bindunu bu ko neexee mu ñàkk noo bind loolu mooy sifa bi dagan ci yàlla kon wax naa la li war ci yàlla li nga xam ne mënta ñàkk wax naa la li jomb ci moom mooy contraire yooyu wax naa la benn sifa moo dagan ci yàlla mooy mu bind ñu ak mu ñàkk ñoo bind mbokk yi gis ngeen lii li muy gàtt nii mooy tawxiid lii mooy tawxiid lii daal boo ko fasee ci sa biir xol gëm nga yàlla boo ci weddee benn nag boo weddee ni yàlla amut génn nga ci lislaam boo weddee ni yàlla jiituwu fi génn nga ci lislaam boo weddee ni boo waxee ni yàlla du fi des ba faw génn nga ci lislaam boo nee yàlla am na lu mu ñàkk génn nga ci lislaam boo nee yàlla moom mbindeef yee yam génn nga ci lislaam boo nee yàlla jëmmam ji ak sunu jëmm yee yam génn nga ci lislaam boo nee yàlla meloom ak sunu melo benn la génn nga ci lislaam boo nee yàlla li muy jëf ak li ñuy jëf benn la ñoo ci yam képp li mu mën rek lañu mën génn nga ci lislaam boo nee yàlla amul kattan mënta dogal génn nga ci lislaam boo nee yàlla dara am te du ko neex génn nga ci lislaam boo nee yàlla amul xam-xam génn nga ci lislaam boo nee yàlla dundul génn nga ci lislaam boo nee yàlla du dégg génn nga ci lislaam boo nee yàlla du wax génn nga ci lislaam boo nee yàlla du gis génn nga ci lislaam yii moom kenn ku nekk da nga ko war a fas ci sa biir xol moo tax yii mag ñi dañ ko daan tomb parce que xam nañ ni benn bu ci manqué génn nga ci lislaam bu ko defee yàlla nanu yàlla may ñu gëm yàlla xam ni ñu koy gëmee te nangu koo jaamu te lépp luñ ko jaamu rek yàlla nu ko yàlla bokk nangul yàlla nanu yàlla musal ci jeng ci pas-pas ndax jeng ci pas-pas moo gën a garaaw jeng ci cër jeng ci pas-pas mooy nga dem ba di sikki sàkk ci yàlla Cheikh Ibrahima Niass nee na wallahi allahu akbar du mukk ndeysaan ñu ni diw dee na deegu ñaaw mujj na mujj gu ñaaw ndeysaan nee na mujj gu ñaaw du jaageen ndeysaan bi ngay faatu nga train tël la wala oto tël la ndeysaan wala nga réer ci géej wala ay mala lekk sa yaram wala yooyu nee na yooyu du mujj gu ñaaw nee na mujj gu ñaaw mooy nga dem bay génn àdduna nga sikki sàkk ci sa borom allahu akbar waaw te loolu yàlla nañ ci yàlla bokk musal bokk te loolu bu fekkee pas-pas bi dëgërul woon rek boo moytuwul mën na la dal te loolu yàlla nañ ci yàlla bokk musal bu ko defee na ni pas-pas buñ ko fowee waaw pas-pas bu ko kenn fowee sa pas-pas bul nangu mukk ay nit di la dugal ci ay sew-sewaan di la wax naan la ay yàlla nii wala nang wala ngay fowee ay baatu yàlla kenn du ko fowee waaw tawxiid léegi da nga ko fowee ci Sénégal bis yoo xam ne da ngay diw yàlla la wala nang non da ngay dégg yoo xam ne te yooyu kenn waru ko fowee mbokk yi waaw te téere yi ndeysaan bind nañ ba sonn mais léegi comme kenn jàngaleetu ko dama yàlla bal wala waa daara rek ñoo koy jàng ba pare duñ ci waxtaan ndax yii du joxe xaalis waaw ana ko bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek mooy joxe xaalis léegi yooyu rek la nit ñi di waxtaan léegi kenn waxtaanatul te lii rek te xam nooy gëmee yàlla moo ëpp solo xam nooy jàppoo moo ëpp solo xam nooy jullee moo ëpp solo